بعيد. دينا لتل فقد الفوق فقد الخلات شبانجي دوغو شلالي دوغ دميلي يلاكو يوني دينا فيس خلبي بلمل سبابي Ndoto ama depressive Bafu wenge lepe Mono ginski mopsik Yolo mlai def Do yo reke yako khamba Ndolo nit madoach Yo fin me yob Da family muslo fadimba Why dolo nit madoach Mato puse gina vido Meli mbege lo khale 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 My like a light mage Gate kisama yere binyo khandal dawal mbege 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 Yeah, I'm
adam du baax dem la def na ko ma xol ma ma taam ni digel ni ki dama dekk ak mom dekk bu rafet mom sama dom dekk ak ñom dafa ñam na ak xalé yi ñu du sama xam na ak sama xaram def ma kelifa sama def ma yaay bu sey ci kër gi na taxaw bako tax sama mbokk la yaay sama dom la dina may yaay am na aw joba yaay wa lu ko la ñamul ñamul xam lu may lu baax taang bam sey ci kër gi ba da yaw na mo af na ko do xana mo ne may da am ngeen goor bo xamna du ngeen ñe kenn solo yalla te goor sama rakala sama rak bi sama rak bu goor mo de tan tan mo da yaw jop ay ra sa ci fin mi mo ta ma xam xale bi dem yaam ke ba da ak xale amé do ci koñ bi yaam yeb na webul garade ku sa xala ci sa koñ bi rek yaam yeb na la manam la lay xam tra nga yo xam mu sey ci nak am fi de kam ay wax ci borom xol fi ñu xol wax dañuy wax liggéey ñew ci kërëm taw xam xamul ma ci mag nak suk nuyo am yar am tegg di joxe nak di gëna def nak joxe bo le su joxe ak nopp joxe nopp la bo le man de wax yar lan may mu nak xam ba ci non lan may japp sam yar tegg yakale joxe ndew nak joxe su ko ko am yar mam du wax ko ba legi tam su na ko du nopp ay du nopp ay jëkke may xalé lan ko mom waye xamul du may am sansé foré dem xaw di tok waxtane wuñu fenn do taxawal wuñu fenn foré ligéy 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 bi rob ñu ci sukk seem ligéy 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 seem a japp jamm na lolu la xam ni mom téel seem seem ba xam nak téy goom téy ñëkkem bu téy walé wa mbéd lolu la xam da gor gor rek mom dal sérafat mom sérafat mom waye sé la xam nak dañ ko sé lo ba sé mom lay da sé ba sé et ça tam sé ba sé sé dong la xam da dong la xam assalam Yeah.
I'm not.
على تفنيا كرب ما secret love, mana nanti ragal nok mi. Vali khol, yo mi, gamay khol, yo tami. Lima rangati, gisnani, lukara umola dokeli. Yola, yola, yo kasi ane mamala. Yola, yola, yo kasi ane mamala. Secret love, oh na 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 na, you were my secret love. Kay ma wakta na lu, kay ma wale taglu, kay ma wakta na lu, kay ma wale taglu. Bama tagaliko tamasal
I'm gonna get it.
Hey!
I'm
Thank you.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Thank you.
Remercier ci sen présence di nuyu sama xarit bi ñaawul bi may mëna ñay ki ñu fi taxatew tay bu doon nit ku baax nit ku yar nit ku yaat man mom c'est ma jumelle mom man mom sama cheikh la foma gis ko fa mu doon nit ko xamne foko sen day re rek di remercier ciat mi nga xamne moy suñu mag bi japp na ci xew bu baax di la wax nak may mëna bo démé na nga muñ xamne ñi ngi fay fek ñoy sa famille king kay fekk du sa goro sa yaay la ña nga fay fekk mu doon magu baare wala raq baare nga xamne ñoomit say mag la ak say raq ño fa ne bo jere sa jëkkat nak def ko sa xarit wallahi do son bul am xarit wala am and do sa jëkkat na doon sa xarit dila conseil nga muñ say mom muñ la rek merci de remercier ciat comme niñ ko waxe suñu mag gi japp na ci bu baax ak jeyna merci Salam alaikum man la Alima xaritu Maymuna doom ndayam tek fi yaayam yaayam la nak bon Maymuna sama xarit bu baax la vraiment xolum dara nekku ci sérieusement parler yag nañu and té wanuma mukku musuma won lo xamantene ñaawna wala da man dal mang kay ñaanal ci seyam bi yalla bu musi am dahalu ko jaaxal ku ko sina la jaaxal yalla naka yalla jommal bala mo yek ci mom bon ñi muy fekk ji nako def na len def comme sen waaka fi ni num len kiwe moy lolou def ci keurom xaritam moy lolou munuma wax nak sérieusement parler mais Maymuna xamna man xamna yalla xamna merci alaykum may nuy ñep ku ci nek ci turam ak santam waaw di contane bu baax ci bëss bi mom tay mom ma sha Allah dañu bekk ndax yalla dafa dogal Maymuna nek suñu rak waaw man jappé mako jëkkeur na sama rak jëkkeur la waye rak la ko jappé ndax bama fi seysey ba tay beutu mak lamay xolé tek na ma sama place jox na ma ci respecté na ma kon beusam bi defu ñu lulu yene koko di ñaan yalla musal ñu ci chat waaw di ñaanal bu baax na franchement parler Maymuna zéro faute tay na dal na régler na yem na ci ay loxo xamul ludul yaayam ak papam foko fekk mu ngi ci wetu yaayam tok kon koku tay suñu démé ba diko may suñu xal day dal na da ngay xamné ki fowul tiaxanul waaw jang wacc tok ci ndayam la xam mo waral bëss bi ñu liñ ci son ma ngay ñaan sonu na ci c'est normal ma sonu ci ndax rak bu la su la jaralé dang koy wané rak bo xam dala sa fo faalé la nga koy yoni sans arrêt musul daw musul tay
sa bala nga ka yoni sa moy ñew naan la ciat lan nga bëgg ma défar la lan ma jappalé la ci lan kon koku bëssam mu suma sonul duma gor waaw kontan nañ lool gis nañu taxaway bi dekkendo yi mbokk yi am di jamm yi franchement dal amuñu seen fay ndax so xewé di nga loué 16 di nga loué bâche way ay nit kenn mënu leen loué té ku gis mbolo bi wuy ci maymun xamna ni amna ay ñu ko japp amuñu ko fonk té lool dañ ci bék di ci contant di leen remercier bu baax amuñu seen fay ñi ñaan suñu borom nak dañ leen baye suñu borom nak ñu fayal leen ndax muy wa classe ami wa koñ bi mbokk yi ñepp téw mbokk jëkër yi ñepp contant nañ lool waaw lu ñu def nak té santu ñu suñu sama yaay sama goro alima ko ne waaw lu ñi ñaka moy ñak jun na may mëna fam ko wara julé yar nako yir nako tek nako place ba tay gi lamine ñew gis ko bëgg ko gël ko mu doon soxna kon mom ma sha Allah gatcha ngalam amna namal jek suñu papa ji pa ñay amuñu fayam fala yi nek kër ga rëm tëm bi tam ma assu mbay bu dul jeex té du wax dara sa su ne su ñi and lay gëna contane mom nañ dëbb kër gi sax waye nañ nek ci jamm di fo di ki tay suma xeyon tegg sama nek damay ñew neema ciat lu xew ba jamm xalé ku la togn kon loolu won nañ ni ke nit ki fonku na la jox na la cër té tamit defo doomo nañ ma doomo nañ ma man dal sant na suñu borom dal bu ma bolé fami bi may seyel ndax ñepa ma ci nop du sama borom kër kasse waye papa yaay mag rak ñepa ma bëgg awma sen fay damay ñaan yalla dal saxal ñu musuñu ci seytane saxal suñu and bi ba faw waaw contane nañ lool dekkondo yi amuñu sen fay ami libin les délices de libin ma sha Allah mom tamit mention spéciale togu yi ma nga ca barket yi décoration yi sa su ne mu ñoon ciat ñuy def ni def li ñu def li dama xelal ci lu bax lepp pour réussite xew mi kon nañ koy sant diko gëreum taxaw nañ mom taxaway dekkondo taxaway mak taxaway xarit bég nañ ci ñom ñom adja franchement ku rim joom waye ma sha Allah xaritu may mëna yi tamit doomu ndayami ñom rakki alima ñom mam binte ku ne yaangi def saasu ne lu bes bi di nexé te yalla ma sha Allah sutural nañu ba bes bi lañ ci doon sent lepp laf ciat tay combat da amone waye nit ñi wuyis nañ sans gën nañ seen risque ñew rep pour bexel pour may mëna kon sante yalla waaw di sante tata bintu jara magu alima la ma sha Allah mom tamit suñu yaay la suñu mam la suñu lepp la ndax moy yaay alima te fu alima de jak mom lay ñëk seen lu xew mom lañu ñëk jital ndax moy suñu kilifa mom tamit taxawaay bi rafet na and ak ak domam maryama jara ñom tane bu ndaw ma sha Allah dal ci mokki mom amuñu seen fay ñom tana kura añek reet lepp mu togg bam neex servir ko bam bax ñepp añ ba sour reet ba sour sant nañ dal waaw magu maymuna yi di fantak mama ni bi jaaw ak geena ba leen ñaanal dal ñom tam seen taxaway rafet na ci bëss bi setan seen takk ben yoon doole nañ doole ak doole doole poste doole carte lepp boole ko def ko ci bëss bi pour da réussite bi am kon dal sant yalla man dal damay sant dal di ñaanal maymuna seen bi mu jublu yalla ci yu yalla and yalla len yalla tek loxo may len njabot gu barke musal len ci seytane musal len ci bokk yi xamne na ngay nek ci menage jamu di yak rek waaw ma lamine yam ci mom ñu and di bega ba faw lol da la len di ñaanal inshallah njabot gu barke ma ngi tup waaw sama xol sant nako gërem nako waaw lima mën ben yalla mom mo tax gënaaw yalla mom mo tax ndax moma dolel moma katanal moma may fit waaw sant na sama borom keur dal Bakary Cissokho ma ngi koy ñaanal guddu fan ak wër gu yaram waaw diko ñaanal dal yalla ni dundu ba ñabo tamit diko téré inshallah yalla mu gis dara lu mu ragal sama amoré bobu munuma mom la teggé ndax xam nga rek sama wax ci mom mo lol dal sant nako bu baax suñu wa keur tamit sama ñam yaay sama mak ma sha Allah gis na sen téwa ci bëss bi Assalamualaikum. Assalamualaikum.
aajo wu sax may mo wax man la kan parce que kuma ku gis me mon ko de dig ma gis buma nexe mané sama jumel la sama lepp la wax deug neex yal xalé bo xamantene loko wax mu luma ko wax mu def djel ma safo ma faalé ma yeug ba nak wax deug neex yal rak bo xamantene tek ma sama place nak xamni may kan waye dañ nan feccu ngir bu nexe nday ja japp sa mag ba kon kenn suñu yaay jojj alima tay ji yar nañu fam ñu yara fu ñu wara yare ba goor gu bax ñew jël ko muy Mamadou Lamine Bara koku tam kenn du mom di sante sama yaay bu baaxa bax tax ak taxawaye sante toute la famille mag rak xarit parce que tay ku gis bash bi ni gis nit ñi wuyok yoy ñoon yep mais bala nit di wuy tam organisation lu nessi la ma ngi sante sama jabar bu baaxa bax di chat cheri Moussa sante sama mag bu jigen Mariama Diar Fanta ma ngi sante da ñep ñep ñom Libin ñom adja ndax tutaluñ sama beusu rak bi buñ ko tutalon ko amana du yegg fi waye ku nek da nga jël sa poste sa doole sa lepp ke bañ jappé jour ba tay wax deug neex yalla kenn togatu ku nek réussitu bis bi rek ngay wër ngay sakku ak rak mi xaritam bi ak ñom Alima ñom Mambinta sama xaritam ñom Say ñom Khadisaxo kenn sétanuñu ben yoon wax deug neex yalla sama benen yaay tam di soxna Bintou Diara di mag ci sama yaay mom tamit bamou jappé ba tay li yegg fi machallah contane na trop di sante ñep samay mag nak bu baaxa baax ñom fante ñom bi ja wax deug neex yalla contane nañ li mom wax deug neex yalla contane nañ parce que nit mën nga fay ay nit pour ñu wuyiss la waye sa 16 boko xasse ba tek ay 16 xew mëno jënd kenn kon nu ñu wuyiss ni sante nañ yalla bu baaxa baax te di ñaan yalla di ka ñaan seyam bi yalla na barkel yalla nako ci yalla may njabot ci barkel may lepp lu mu mbebe ci seyam bi ci lu bax yalla nako suñu borom entre sey bi da nek toute une vie machallah wax deug neex ya xoset do trop nak lu ci kadam da rawul beut yalla bu yalla tass yaakar machallah sante na ñepp nak sante bu baaxa baax Libin traiteur mi di ñaan yalla entreprise bi jëm ci kanam ak kanam machallah lepp lu fi way lek rek woxa defata lepp fa neex machallah waye tamit di sante sama jabar bu baakha bax di Ndaye Malick mom mo wax deug neex yalla mention spéciale sétanul ben yor depuis bañ jappé jour ba tay togut taxawut lepp lu way wax rek mi ngi ci organisation bi ak lan lañuy def ba li jaar yoon wax deug neex ya and ses collaboration sama mag bu jigen di Mariama wax deug ni xol da sédd na ay famille sok tamit machallah contane nañ famille Diara famille Ndiaye ak famille Sall merci beaucoup ak famille Ñang Balo muy waral bis bi merci beaucoup contane na ko set nañ trop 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 sama rakki mom amna confiance lol ci mom te xamna ne fa mu jëm na fa tok ndax ndayam biko jur sey lako sante te mom tam bu de ci ndayam rek la roy wax deug neex yalla bamé lako fay jëlé nañu sey rek lañ xam xamuñu lu ñak fay daak dara sey rek jaamu yalla lolou rek moy suñu bébé te lolou lay def inshallah rabbi na dañ na nit bala nga roy ci kenn nga roy ki la jégué fokk na ci bitu tuku nga jégg jugué nga roy ci koku lolou mo gëna rafet te xamna non la koy doxale inshallah rabbi xol set na merci beaucoup suñu santé suñu famille ba paré dañuy dem ci borom bëss bi di Mamadou Lamine Bar chéri mémuna mom tamit na japp ni xalé lañ ko denk jigen mom matul nak ñaka mata tax ni koy mur guddi gi mang koy denk nak lima gëna fonk di sama rakk ji ngamte ku ñu mënti gis ñun ñaar tay amana sey bi kasse kasse mo tax ñuy xajalo mu dem fe man ma nekk fe mo tax sama rakk bi dal denk na ko assalamu alaykum ganna go ma sante yalla jullu sayidina met ma ngi sante sama ñaari waju yi nga xamni tay ji ñoo ma yar ba ma mag ba toll ni ma toll ba toll ci sey gis ki ma bëgg wala mëna sey ak mom te set te ki wuñu ma ci ben yoon jappale nañ ma ci dimbali nañ ma ci ndax su len neexon suma indi won nit ne ko mom la bëgg duñ mako may ne ma du li wala la waye defuñu ko may nañ ko ci farata yalla asuna sumo muhammad ma ngi leen sante bu baax di leen gëreem ma ngi sante tamit sama goro yi nga xamni ño tax ma gis ki ma bëgg ba mëna sey ak mom tamit di sante sama borom kër tamit ma ngi sante sama lay mag di leen gëreem ndax ñoom sétan ñu ma ci bës bi ben yoon ak sama jabar mag bi nga xamni may Ndaye Malick ba mu ñëwé ci kër gi ba tay musul def dara lu ñaaw musul wax dara lu ñaaw bañ nak ba suñu yaay bu ñuy jox conseil dañuy wax top leen sen jabar mag bi ngeen def ko comme sen bop ndax ba mu ñëwé ci kër gi ba tay waccé na bopam mansek ñëpp
royal ci mom bu ñëwoon mel neneen ñu ñëw mel neneen ak mom waye def ko ma ngi koy sante diko gëram tamit di sante tamit sama mag bu goor Bakari ndax setan ma tamit ben yoon taxaw na ma fu ma wara taxaw ma ngi leen sante di leen gëram di sante sama xarit di leen baye ak yalla tamit ndax ñoom ñep kenn setanuma ci bes ba ma jappé bes ba tay kenn togul ñoom ñep fuma taxaw fa lañuy taxaw luma bëgg lañ may défar suñu jëlé dara sa ne mu xolal ba xam li rafet na bax na wala xolal sa décision ñoom dal lepp dal ma sha Allah setan ñuma ben yo ma ngi sante sama mag bu jigen bi jéena ba nga xam ni elle est tout pour moi dal elle est ma sœur fuma dem dal fuma munte dem ñoy and ba nit ñi buñu gisé sax ne ko yaw yaw ki chaque jour yeen ñaay yene and yow ki dalay nax rek ndax suuy fu muy dem ne la ñew ne la kay bu ngema mom dal def na ma morom fu lu mu xam wax ma fu mu jëm ma ak mom ño fay dem ma ngom mus ño séparé wo ma ngi sante ñepp di len ziar ma sha Allah dal lepp dal ma sha Allah